A'uuzubillahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Mbokki KST yi, mbokki Sénégal, mbokki Gambie, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk nuyoo bi gën a màgg ci nuyoo yi wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp macha allah. Cheikh Mouhamed Lamine Dramé borom bay nekk na koo xam ne ragal naa fii ci Sénégal dootuñ ko laaj ndax ay vidéo bëri na ci site internet yi waaye bu internet bi avant internet sax ñu bëri xamoon nañ mu nekk koo xam ne mu ngi dëkk Dramé Makumba di liggéey fee ci Mbour def na fa fukki at ak juróom bay dugg fukki at ak juróom benn muy 16 ans 15 ans 16 ans di ñëw Dakar di dem fu nekk tey ci àdduna bi. lu tax Cheikh Lamine Dramé borom bay wi kenn ku ne dafa am na ko yàlla maye soo seetloo yàlla ci maye mi comme daf ñu waxoon faalu li ma yurit dafay maye ci ni mu ko neexee moom yàlla te ni muy maye du ci tàggu jàmm bi yàlla mi may Youssou Ndour mu am làmbañam liggéey ci ba am télévision tabax ci kër dam ci màkk wala mu tabax ci kër yóbbu ci ay nit ndax dam màkk gi wóorul ma daf ci yeneen ak yeneen yàlla moomu may footballeur bi mu nekk ballon d'or teral si ay waajuram yàlla moomu nag moo may Cheikh Mouhamed Lamine Dramé xam-xam boo xam ne ci béy la ko may kenn ku nekk nag ci àdduna bi am na koo xam ne sécurité lay def xam na koo sëfooru lay def xam na koo nangam lay def waaye man suma xam-xam ak métier mi ma yàlla jox mooy di ñaanal jàmm yàlla yi waaye nag mu defal ma ci yankeewu ci bunta bay wi nag yàlla daf ma ci defal ay résultats yu bari ma yàgg cee liggéeyal nit mu réussir li ma ci daf ci àdduna bu fekkoon ne wax ko du bàkku kon dinaa ko wax waaye bëri na lu ma ci réussir macha allah faj naa ci ay dof dinaa ci ay liggéey daf naa ci ay pouvoir daf naa ci wax dëgg yàlla ñu bëri kooku xam nañ kan muy Cheikh Mouhamed Lamine Dramé borom bay wi kooku mooy sëñ Lamine Dramé borom bay wi kon lii moo tax man Cheikh Lamine Dramé borom bay wi waaw Sénégal dañoo naqadee waxat dañ nekk nit ñoo xam ne fekk feebaruñ bay wéqu duñ dem hôpital kooku jukkoy sénégalais la fekk jàppuñ ko du am àtte du am arrangement kooku jukkoy sénégalais la damet ba affaire bi jeex waaye Mouhamed Lamine Dramé li ko yàlla may muy avant at bee taxaw wax naa ko te sumay mbokk xam nañ ko boo jëloon micro dam Saalum gi ma dëkk ci village yi dañ la ko wax naa ko ci daayira yi wax naa ko ci programme yu bëri na leen atum ren mi at mu métti lay doon léeg-léeg nag ma gis maara bu ne at mi saraxam lu weex la déedéet damewul noonu de xat la boo xam ne fekk ba muy jeexee ay jafe-jafe rek moo fi nekk te itam ñu ngi koy gis ndax li ëpp ci at mi jàll na te li ñuy dund ci at mi ba li ci des doo ci gis soppeeku même bu corona bii ñuy wax jeexoon lépp jeex tey ci biir at mi nii du tax at bi changé atub jafe-jafe la wax naa ko bu yàgg gis-gis la nag xam-xam la yàlla moo ko may jàmmam mu may ma ko ma wax ko sante ko yàlla même bu fekkee am nañu ko gëm am ñu ko weddi waaye ma wax ko ngir sante ko borom bi subhanahu wa taala ndax nit léeg-léeg bu la yàlla mayee da nga koy sant su la xeñee da nga koy sant parce que loolu mooy mission jaamu yàlla bi gëm yàlla kon loolu rek mooy mbir mi waaye du leneen lii nag mooy li ñu waxoon ci at mi waaye nag gannaaw lii waxuñ ci leneen waaye nag atum finna la atum jafe-jafe la te tey kilifa yu bëri xam nañ li may wax ndax at mi kilifa yu bëri génn nañ ci àdduna at mi entreprise yu bëri daanu nañ ci at mi ñu bëri am nañ ci ay jafe-jafe at la boo xam ne ku ne la saraxam sarax bu weex la xamut at mi loolu nag maa la ko wax tey waaw man yàlla bindewul ma waxoon naa ko ci match Sénégal Algérie yàlla bindewul ma xam sarax xam fi tu toog ne sarax bi temps la déedéet loolu duma ko def waaye nag réew mu ne dafa am ñu koy doxal nit ki nga xamee ne kër gu ne dafa am ñu ko seere parce que bu courant coupé am na ku ko war a fay bi ndox mi amee problème am na ku ko war a lijjanti noonu la Sénégal mel su ko waa Sénégal soxlaa rek incha allah danañ leen ko wax waaw kay waaw football moom wax naa ci waxati ci waaye Sénégal li ma la wax rek moo ci nekk ba léegi ni ñoo demee mooy ku la neex rek la mais jàppuñ ci xam-xam Sénégal seen liggéey bu ñuy liggéey dañuy liggéeyal nit ànd ak nit ngir suma nit la waaye duñu ànd ak nit ngir xam-xam wax naa ko avant Sénégal Algérie yaakaar naa vidéo bi
ki ko vidéo filmé woon ko mu ngi dëkk seen quartier parce que bu ma tuddee site bi publier laa nekk mais ci seen quartier bi la dëkk Guédiawaye ma wax leen ne Sénégal Algérie da koy gagné waaye nag bii bu doy waar te day yéeme vidéo boo demee internet da nga ko gis amul nag saaga wu mu ci déggut lu nekk wax nañ ma ko waaye avant ñu ma doon saaga dañu waroon a laaj lan la ñuy def gannaaw gi nag ci dernier moment bi lañ mujj laaj ma ko bañ ma koy laajat booba fekk na nag olof mu ne béy wéy mbuus looloo taxoon mujj ma wax ci lu bari proposé nañ ma nag ay mbir yu bari waaye man Mouhamed Lamine Dramé dama pare wutu dund lu leeru lépp lu may def rek lu leer lay doon. waaw am na ñu ma doon oo téléphone di ci wax ak man waaye gannaaw si gi déggatuma leen waxoon nañ ci ak man proposé ma ay émission wax mais man doxewuma noonu man lépp lu may def rek ci dëgg laa koy def noonu mooy li ma yàlla bindee. gannaaw bu ñu waxee ci football bi wax leen ne Algérie day gagné Sénégal bu football bi jàllee avant football bi sax bañ ci même vidéo bi la ci laa leen wax ne Modou Lo day daan Eumeu Sène ñu ko seetaan yëpp xam nañ ko wax ci yeneen i wax ak yeneen i wax waaye taxut ba tey Sénégal xam li xew waxoon naa leen ne footballeur boobu nekkoon Sénégal nekk Barça ñu koy wax su ma jumul Moussa Wagué waxoon naa ci ne leen dina fa jógee ko même buñ ko dàqul tamit yaakaar naa dàquñu ko mais mën naa am dañ ko able waxoon naa leen jafe-jafe yi ne ci moom waxoon naa leen yi nekk ci Kara Mbodj ak yeneen ak yeneen ak yeneen mais footballu Sénégal des na yeneen surprise yu bokkul ak yi nga xam ne moo jàll. comme yan genre surprise. bëri na daanaan yoo xam ne xamoon nañ leen ci football saison bii da ñëw wala Coupe d'Afrique bii da ñëw li ñu doon gis démb ak li ñu gis tey du nekk benn maanaam dañuy fay dañuy wàcc. waaw loolu moom waaw. alhamdulilah Seyda bi ma dalal liggéey Lasara mooy ñaan yàlla ak tey bi ma dalal dem ci site internet yi ak tey benn nit rek laa mos a ñaanal mu ooma ne ma li nga ma doon ñaanal amut parce que man jullit laa nag damay wax dëgg à part kooku kenn mosul ma koy wax ci këyit nag sëriñ ci bëri nañ wax ji bëri na internet bi lu nekk ñu ne ñu ngi koy wax waaye man rek maay sëriñ boo xam ne ñama naa toog ci télé ne la man naa lay ñaanal téyel sa alal man rek ma am fitu toog ci télé ne la man naa lay ñaanal téyel sa alal boo gisee résultat soo ko fay man kese te maa ngi liggéey lu leer naññ ci kayit yi lu kenn mantu dindi te tey yellantoon diaspora bi ñu ngi may seetaan waxuma nag koo xam ne da ngay jël numéro bi rek contour ngir maanaam dafa am beneen fans boo am ci maaraay déedéet dama ne diaspora yi ñu ngi may seetaan bu ñuy wax nañ wax ngir yàlla nañ génn ndax Cheikh Lamine Dramé mos naa ñaanal nit mu échec du ma yàlla du ma yënantu yàlla moo may bu demee ba dindi ko ma xam ne mayetut ma ko waaye mu ngi ma koy may maa ngi koy def alhamdulilah këyit yi moom macha allah waxuma ko pour dara waaye bu mooyee yàlla mi maye xamut ko ci toll ak Lamine Dramé déedéet. waaw man damay wax ne mairie ba ñuy signé monogamie maa leen man jarul uti témoignage jarul uti leen amal crédit rek oo Cheikh Mouhamed Lamine Dramé nga wax ak moom boo dee jigéen buy sëy sa jëkkër yàlla may ko barke parce que góor ñi am barke ñi sëree wuñ nañ ma baal li ñuy toog duy bëri waaye su fekkee sa jëkkër yàlla da koo may barke xam na loolu saalum da wax jéng ñu koy def ci fas xombal jéng la ñoo wut yàlla boole ma ak yow ñu xam luñ liggéey ci jéng ga ci kàttanu yàlla ak mbaaxam moom waxuma la moom mu takk beneen jabar waaye moom ci boppam dootul gis jigéen ba tiim ko nekk góor ma ne man Cheikh Lamine Dramé su ma la ñaanalee sa jëkkër dootul gis beneen jigéen tiim ko nekk góor waxuma la ak muy takki te nag mën naa lay citer ñetti jeeg gannaaw bu émission bi jeexee ma oo leen téléphone nga déglu leen dama ne gannaaw boo ma xamee sa jëkkër dootul takk keneen jarul da mairie ak a neexoon nga ñàkk jëkkër tey wax ak man xam nga li ci neex yaay booy mooy côté boobu maanaam gis nga man soo ma laajoon ci yeneen xam-xam yi ma xam dama naan xaw ma ko waaye côté boobu li jëm ci nopp bayra wërsëg yet toll wallaay wal xasim yàlla may na ma ci yàlla nag dafa am lu ma may am lu ma xeñ tey maa ngi ni maa yow bu ñu départoon di course yaa may raw parce que am ay tànk yàlla moom moo may xam-xam mu ma may xam-xam bu fekkee da nga am tey
su fekkee da ngaa bëgg benn xale bu góor laa la wax nga koy envoyé message wala nga koy envoyé WhatsApp muy échec dama ne bu ñu paree waxal ak man 24 heures yi ma wax ak yow bu delsee xale bi bu ñëwut sa kër bu dee bit mu ngi Sénégal dina ñëw bu nekkee nekkut Sénégal dama la ne jigéen bu të mbaa ku dëgër bopp xale bu góor buy star lu mbaa muy jéem a jaay coofe wala leneen nañ ma ko jox maa koy réglé day ñëw léegi nopp lu simple la koo gis nag jigéen ñi lu tax seen sëy di am problème parce que nopp dafa am heure yu ñu koy monté bu dee naaj wi dafa tàng nga monté nopp mën naa jàpp may day am jafe-jafe su fekkee suba teel nga ko monté mën naa am ay problème waaye nopp yaa ngi ko monté heure bi nga xam ne ci la nag yooyu jof si heure boobu ci ngay monté nopp dama la ne lu jigéen rëy bopp bu ma ko téyee day réglé ak a neexoon sax nag yow nga de xale bu jigéen boo xam ne nga baal ma ci kàddu gi pare woo am jëkkër mais pare nga pour xale góor yi topp la soo benn mbiteel su ndaw laa lay jox nga laal ko foo tur nañu ne acca mu nga voilà jërëjëf alhamdulilah waa rab moom maa ngi dëkk Ndaraam Makumba foofu laa juddoo foofu laa yaroo soo ñëwee foofu après pasi la foo tàcc taxaw laaj ci sëñ Lamine Dramé ndax day faj rof dañ la naan dof sax faj na ko fi man dof sax daf faj naa ko dof kuñ ne kii pare na séyam jeex na léppam nit ñi teg ci seen bët dama ne faj naa ko ba mu ne coccoral kooku moom yàllaa ma ci dimbale am naa benn sëriñ mu ngi fii soriwul dara suñ pare woon ma wax la nga woo ko baa nga dem fa danaan la loolu lu wér la côté faj muy ku liggéey jàpp mbaa koo xam dafa am rab wala ku am ngelaw nga baal ma xoo nit doomam feebar na sax am 6 mois nekk liir mu indil ma ko mën a ko damal àllarba bii ñëw bu del see ci lay gaañu billaahi wallaahi watalaay Seexu Tijaan kon côté bopp ama ci problème maa ngi yëngatu ci wàllu wërsëg dafa am lu koy tëj am lu koy ubbi gis nga yamb soo bëgg a jëriñoo da ngay am poudre am maska bi pour nga mën a jot ci lemam wërsëg yàlla dana koy bindal ba pare gannaaw bu la ko yàlla bindalee ba noppi nag dafa da ngay jog dam jaayant ci pour nga daje ak moom waaye nag fooy daje ak moom ñett ngi lay xaar cet mu ngi lay xaar koo xam ne yaag moom yéen a dëkk ay doomi baay ngeen wala sa yaay doon wujjeeg yaayam mu ngi lay xaar rab mu ngi lay xaar ñett yi yëpp benn bu ne day yàq wërsëg léegi nag gannaaw buñ la mayee oto bu bees ca Dubaay mu wàcc si boo ñëwee ba port de gannaaw boo di douane damal nga wuti kayit yi nag carte grise ak visite technique beeg yeneen ak yeneen yi yëpp ci wërsëg yi la bokk su ko defee nga ñëw ñu jàppale la ci cat si jàppale la ci liggéeyu bon yi orienté rab bi gis nga nag Sénégal bëri na ñu rab jàpp ñu foog na liggéey la nga orienté rab bi ba nga xam ne bu fekkee ne tey rab bi moom tey ci géej gi la dëkk di nga wax ak moom ba mu mën di dox ci joor gi su fekkee ci joor gi la dëkk di nga mën di wax ak moom ba mu dollu ci géej gi kooku ci mbunaat lañ koy liggéey parce que rab la boo xam ne mën ndox mën suuf après nag am na fu ñuy jaar ak yow wërsëg bi day ñëw te itam côté xaalis macha allah waaw côté wërsëg moom am naa ci benn audio du ma ko teg nag ndax borom kilifa gu mag la bi ma liggéey ak moom ba pare envoyé na ma vocal na ma tubaab bi signé nag man contrat ci 700 et quelques millions billahi wallahi wa taala kilifa gu mag même amaana sax man su ma daje nag moom su fukk sama mbaxane bi xam-xam nag xaalal ne yàlla nee na yonentu nee na bokkul ak xam-xamu leneen voilà loolu daal muy liggéey bi macha allah. Imurit xaw ma ko asma may bëgg a rey xaw ma sax nu ñu koy fajee tension du ma ko faj du ma faj tànk yu ruux tànk yu métti du ma ko faj yooyu yëpp ndigg lu métti ak may gaañ yii yëpp xaw ma ci dara xam-xam bii moom heure boo diggee Cheikh Lamine Dramé borom béy wi toog tele nag xam na ko ne leen ko waxoo dëgg xaw ma ko mënuma ko te jéewuma ko du ma ko def voilà. waaw ay kon cité bi discours yi bëri na wax ji bëri na ñu bëree bari nañ ne ay franc-maçon ak i góor jigéen ñu ne ci gannaawam waaw ñu bëri nañ ay franc-maçon ak i góor jigéen ñoo nekk ci gannaawam waaye nag Sénégal dafa am nu muy doxee dafa am ay réalité su fekkee ne ay kon këyitam leer na rëdd nañ programme bi sëy moom boo koy bañ ba doom juddu ci am nga problème soo ba nga dem ndoppalu ko te yii yëpp am na ci ay kon bi mais nag doomi Sénégal la Caam la sant fii ci Sénégal la dëkk am na droit am ci suufu Sénégal en tout cas daal man ama ci benn problème entre ay góor jigéen ak ay franc-maçon ak yooyu yëpp nañ bàyyi waa ji mu liggéey quoi man loolu laa gëm ok jërë ngeen jëf. numéro Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé borom bay wi muy nekk 77
175 73 24 bu dee WhatsApp bi la mu ngi nekk 70 624 23 88 77 175 73 24 bu dee WhatsApp bi la 624 70 624 23 88 kooku mooy numéro Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé. macha allah sa question yi kon dafa mel ni jeex na su ko defee ñu ngi wax waa Sénégal yëpp di leen wax ne ñun ab Sénégal lañ doomu Sénégal lañ jaamu yàlla leen bu gën a xeebu ci jaami yàlla yi lépp loo xam ne rek nit nga koy xiina moromam ci muy lu baax xiina nañ ko mboolem sénégalais ñu ngi ñaan yàlla sénégalais yëpp yàlla teg leen ci yoonu siraatu mustaqima ñu ngi ñaan yàlla sénégalais yëpp yàlla dimbali leen taxawu leen ñu ngi wax ne nag képp koo xam ne dangaa gëmul ne mystique dafa am mystique dalaa jàpput ku gëmul ne mystique dafa am donc mystique dalaa jàpput parce que sibiru mu ngi fi am tànk buy métti mu ngi fi am loxo buy métti mu ngi fi am bopp bu métti mu ngi fi am leneen ak leneen ak leneen ak leneen mu ngi am kon nag gannaaw bi yëpp amee leneen tamit mën naa am te ku gëmul mystique nag kooku yow la yàlla mi bind jaam ñi sax ñëpp gëmuñ ko yonent bi mu wax ne moom la ñu boole du ñëpp ko gëm. maa ngi sant waa Dramé Macoumba gi ma dëkk muy waa Ngéejaan maa ngi ndokkel sama mag ya fa nekk Cheikh Mountakha Dramé ak ñëpp maa ngi nuyu waa Mbour ñoom it di leen siyaar di siyaare sama yaay Seynabou Diop ñëpp maa ngi leen di siyaar maa ngi ndokkel nag Dakar gii ma nekk ñi nga xam ne ñoo fi dalal ku mel ne sëñ Bamba Seck Xaadim ñoom Zëm affaire yi maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ak Maawa Seck maa ngi siyaare ñëpp maa ngi ndokkel ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp di wax yàlla na yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu tawféex yàlla may ñu mahabatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi ñaanal Macky Sall mi nga xam ne moo jëte Sénégal moom it yàlla defal ko jàmm may ko tawféex parce que le olof dafa wax ne ñett naafiq moo leen da bañ mag ci dëkk borom xam-xam ci dëkk ak buur ci réew kon ñu ngi ko ñaanal yàlla na yàlla defal ko tawféex yàlla may ko wér si saar ak si baatin ak mboolem sénégalais yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf